asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen a dikkaat ak yéen ci gént màndi wala gént naan sàngara. xam ngeen ne màndi lu dara lu dul nit ku tàggoog sagoom mu bàyyi ko ci am ñoll moom jël ñoll yi nag bari na, mën naa nekk sàngara, yàmba, xeeti drogue yu wute. waaye gént naan sàngara xam ngeen ne sàngara lu aram la ci sharia ci jullit bi, waaye nag bu dee ci gént am na ay tegtal yu wute yu mu mën a tegtale rawatina gént di màndi. gént nag di naan sàngara ba màndi loolu ñaare mën naa tekki wërsëg woo jot wala liggéeyu nguur, mën naa tekki ci ak wàllit ku ñàkk farlu ci diine, mën naa tekki sax ci ak wàll ak leeru diine ak leer guy dugg ci nit, ndax xam nga màndi mën naa firi tamit alxaal mooy tolluwaay yi nit di toll ci yàlla ak tolluwaay bu nekk nam koy dikkee. am na ci tolluwaay yoo xam ne day mel ne ku màndi ci ay leer, loolu it màndi dana koy tegtale. bu dee ku faatu it gént màndi am na lu muy tegtale. bu dee kuy bëgg a tukki, bu dee koo xam ne sax dafa tëdd ci lalu hôpital, moom it gént màndi am na lu muy tegtale. bu dee ba tey ko yor ay biteele sàngara, yooyu am na lu muy tegtale, wala koo xam ne daa jékki-jékki màndi te naanul. ku gént naan sàngara ba màndi loolu alal ju bari lay doon, alal ju bari ñaare lay tegtale, wala liggéey bu nguur gu muy am. bu fekkoon ne day xëccoo dara ci rawatina ci àlli àddina, loolu day tegtale moo koy jot. ñi nga xam dañuy faral di wér turu yàlla nag tëdd guddi màndi, ñi lay fàttali nag ki nga xam ne dafa naan sàngara ba màndi ak ki nga xam ne da wér turu yàlla ba mel ni xaal ju ko dugg bam tàggu sagoom. yaar yooyu am na ak teqale ci nit ñi dikk nit ki. xam ne nag da ci am loo xam ne moom ak mos lay laaj, koo xam ne danga koy dund nga mën koo ràññeel la. kon ki nga xam ne wedd tur yàlla tëdd guddi màndi mën na tàggoo sagoom, loolu ak leer guy dugg ci moom la. anwaarul ilaahiya lay tegtale. te bari na ñuy liggéey tur yàlla lu mel noonu dina leen faral di dal, wala sax ngay gént di naan ay kaas yooyu, ay kaas yi leer, xam ne ay kaas yu mel ni meew lay doon, wala xeet yooyu du doon sàngara, ñaare la ci ëpp. loolu it ci anwaarul ilaahiya la bokk. waaye ku gént nag nekk ak ay tubaab, nekk ci biir tubaab yi naan sàngara di màndi, loolu dana tekk ak ubbiku ci wàllu alali àddina. mën naa firi ci wàllu koo xam ne ko sàggane diine la. waaw bu fekkee da nga gént gis nag koo xam ne dafa màndi rek te naanut, maanaam jékki-jékki comme màndi nii di terteri te gisoo ko fu mu naan sàngara, ñaare loolu day tekki ay jafe-jafe ak jaaxle. dana tekki ak jaaxle gu muy am, dana tekki ay jafe-jafe. bu fekkee nag koo xam ne dafa feebar nga gént mu màndi, loolu mën naa teg ne sukuraat suy jege, wala feebar bu méttee métti, loolu dana koy tegtale. bu dee ko faatu na nga gént mu màndi di terteri, loolu mbugal lay doon ci moom, wala koo xam ne danaan lekk riba, ka annama yataqabbatahu shaytaanu min al mas. loolu ñaare dana koy tekki mooy ku gént muy daanu màndi ba xamul fu mu nekk,
yu mel noonu dana koy tegtale ci ku faatu. bu dee kuy listixaar sëy na nga gént mu màndi te naanut, loolu mën naa tegtale gàllankoor bu nekk ci moom wala sax muy daanu ay rab. booy listixaar kër nag nga gént fa ñuy naan sàngara benn ci ak wàll, mën naa nekk kër gu am wërsëg, mën naa nekk it ay rabu yéefar yu fa dëkk, yooyu yëpp mën na koy tegtale. bu fekkoon ne sax da ngay listixaar nu ku mel ne tawat, ngay listixaar ku feebar ñu war la ñuy naan sàngara, rawatina ñu jënd loola sàngara, loolu mën naa nekk ay rabi cedd yoo xam ne ñoo ko topp. yëpp ay màndarga la yoo xam ne ci màndi mën na koy firi ci kem nit ñi, ci kem seen xaal. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey. ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak di tasaare vidéo yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.